keroog dem naa Wally Seck benn xale bu jigéen bu nekkee mu ngi may seetal mu ngi may bàyyi xel ma romb. Bébé Binta maa la romb ne la cay filtre lan la luy problème bi maa ne cay filtre dangeen war a bàyyi li ngeen di wane li ngeen di incarné ci réseaux sociaux bi ak li ngeen di def ci TikTok bi du benn ngeen jël seen yaram yi filtre ka filtre di jaay lu amul te doo leen lenn te doo leen fenn bu dee yow lébu nga master man sama ndey di lébu man damay dem ca Jean xanaa loolu jeex na man mënoo maa jaay dara lu ma saf kilim dalaa tim master ñun man ma nekk xale bu ndaw enfant bien préparé de sa maman ubbil ma sama boutique basé wu ma dara ci leen nay góor fréquenté wu ma kenn yow man mun nga maa xas yow régleel demal liggéeyi moo gën ci yow te nga génn ci man est-ce que dégg nga ma boo duggee ci man na di nga xam dugg nga ci laalaak sa yoon nekku ci li may def kii dafa réew dina xam ne xale boo xamante dina xam ma nga fi fekk massa man mi xale nga naan ay mag yow régleel dama bëgg nga régler yow doo sama nawle est-ce que dégg nga ma xale bu réew na di nga fi fekk beneen xale bu réew sàkkamtuma yow mi di xale sàkkamtuma man boo réewee benn réew naa fukk toog di la xaar te loo ci bañu ma ci gën la réew gën la jongoma aller retour nekk xale bu ndaw yor sama boutique dafal preuve luy oto